jaa ngeen jëf maa ngi leen di bëggee di siyaar ñëpp di ñaan ñëpp jàmm di bëggee képp koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloo site bi nga xam ne moo di Aïdara TV yaa ngi toog tamit jàkkaarloo site bi nga xam ne moo di A24 tey nag dama ñëw Médina fi ma ñëw nag dama ñëw dajek benn boy bi ñuy wax Thiatou Médina yaakaar naa ne xam ngeen ko champion la dëkk Médina def 3 combats 2 victoires benn défaite mu am combat nag ci journée Fallou Ndiaye bi ki mu waroon bëre nag ñu ne dafa blessé far yàlla def mu amaat beneen combat ci diggante ak Sénégal Thiatou Médina nag moo nekk nii gis ngeen ko fii yëpp Médina la léegi dañuy dem ànd ak moom dem xool caméraman bi Thiatou Médina dafa naa mi ngi fële toog ak gars yi nañ dem gars champion baa ngi noonu may seen baay naka war looy daw booy looy daw nii ziar naa la baay ay ja doole ziar naka war taw feex lépp jàmm fa laaw kay tey champion bi la ñëw seet si waaw Thiatou waaw mooy loolu champion la de bu yow loolu champion c'est bu yow mooy loolu bu yow jàmbaar la mbër la waaw bilaay jàmbaar la de borom yoon la de te dara du ko fànkal yoonam kay bilaay ga waaw bu baax kay waajal la ti kay xam nga li leen war moo dañuy ñëw jël dem yàgg na aca gaan mbër ñëwal gaan ma jël yeneen gars yi fal nice gaan bëgg naa la delloo siyaar lépp jaam sa diggante ak Thiatou Médina waaw comme noonu rek jël dem la amul leneen mooy mu amoon combat bi yàqu mu amaat combat waaw noonu la demee bii mooy yoon bii lañ soxla moo tax boo bi nee na dafay neex yëpp moo ko lan la fay def du fa def tous nee na sa waay du taxaw dëggal boppam xeex ban nee ko mu xaar ba bés ba ñu dóor daan ñëw dem suñu yoon noonu la demee amul leneen booy na xamu nice lépp jàmm mais Thiatou Médina xam nga waaw loolu mën a wax loolu mën a wax waaw dañuy dem jël ko ñëwaat rek dem jël ko quoi metti di nga defee saat waaw mi ngi noonu gis ngeen booy ndaw yi yëpp ñoom ñëpp Thiatou Médina la ñuy topp ñuy wan la moo tax ña koy siy topp barki sëñ Bamba Mbacke demul pour sax xalaat dina dina def kaat appui kii wala lii da koy jël yóbbu ko fu mu dëkk teg ko si ay mbokkam mais moom adversaire bi nee na moom li fay neex yëpp moo ko li mu si am mooy wax ji ni mu wax bala dégg ko nay ñëw duñu ko waxaat nee ko na fexe mat kilo rek buñ taxawee si arène bi waaw maa la raw aja mi ngi noonu waaw ma ngi noonu ñi ñëpp ay gaayanu Thiatou Médina leen waaw boo gisee ma toog fii nag ndaanaan la kii te da maa bëgg waa axlu làmb gën ko bàyyi xel combat bi passé dafa avorté ndax adversaire bi mu waroon bëreel xaw ma dafa blessé te moom dina ci andi ay leeral ñu utalaat ko beneen adversaire ci saasi lii nag père Masque Margan li muy wax dëgg la mbër mu ndaw doo préparé da ngay pare te tey bu ko neexoon bañ a jël avance mais ci saasi ban ko waxee beneen adversaire da ko jël li tax mu jël ko parce que moom xam ne li ko war ci làmb roi des arènes lay séenu te booy yi ñu ngi ci ginnaawam Thiatou Médina ngi noonu jël ko mool la booy yi man dama gis ci moom changement sax dama gis mu liggéey lu doy waar aca mi ngi noonu ñu ngi nii jàkkaarloog Thiatou Médina champion bi doomu Médina mbër ñu bàyyi la nga nuyu Aïdara ñu ngi lay nuyu waaw di la wax dalal ak jàmm di bëggee sa caméraman bi di la wax waaw mooy loolu yow dalal ak jàmm. ñu ñëw fekk la Médina nga toog ak booy yi. waaw ñii ñooy man maay ñoom ñii samay rakk lañ xam nga rek yeneen booy sax xam nga dañoo xaw a génn xam nga dem si benn match moo tax sax mu demee nii waaw ma lay nuyu ñoom ñëpp nag quoi waaw. booy moom booy dañoo dem match mais teewul man mbooloo bi ma fekk kon booy bu ñëwoon du baax. waaw ñi ay tutànk lañ ñi moom samay booy lañ xam nga maa ngi ñoom ñooy nekk suba ak ngoon quoi waaw même bu dul lii sax maa ngi ñoom xam nga ñoo bokk lépp waaw. ñu gis Thiatou Médina buy bëre mbooloo topp ko sa jaar-jaar ci mbapat lan la dégg naa toj nga ko. waaw jaayante nañ xam nga bëri nañ mbapat waaw jaayante nañ lu bëri quoi mais ku xamul rek xamul quoi comprendre nga. waaw ñun jaar nañ ci lépp dara. non man dama dégg nag li nga wane ci mbapat wane nga ko ci arène. waaw mais le 22 décembre la ci gars yi xam dara incha allah bu neexee yàlla. le 22. waaw incha allah. mais ñu gis nga def 3 combats su ma juumee benn defet nga am. waaw benn defet lañ ci am mu jàngal ñu lu bëri tamit quoi xam nga. dafa amaat. waaw tey moo ñu yóbbuwaat fii comprendre nga. waaw ñu jàngal nañu lu bëri daal waaw te bu ñu ñëwaatee le 22 incha allah di nga xam ne lu bëri changé nañ. lan nga jàng ci defet bi sa première defet. loo ci jàng quoi comme tey lan nga waroon yokk lan nga waroon wàññi. waaw boobu xam nga rek daa amoon ay jafe-jafe xam nga yu si amoon yu bëri xam nga waaw di wàcc sa combat am def tuuti xam nga yow ak alkaati yi xam nga si affaire yu coow yu ndaw ñu jàpp lañ xam nga loolu rek day pénaliser mbër waaw mais xam nga ñu dem tamit xam nga wane ñu yaafuus ñu xam ne booy bii nii bu ñu ko jàppalee bu ñu ko poussé dina dem waaw ñu gën a takkaat tubéy bi nekk si lu ñu war waaw tey moo tax xam bu ñu ñëwaatee prouvé nañ te le 22 décembre incha allah lay gën a leer. te lépp dina leer mais ñu gis sa combat bi passé su ma juum yàq Faramareen la ñu ñëw gis Thiatou Médina andi xeex dëggal boppam duma waa ji daan ko ndax loolu la conseil. xam nga làmb man moom tollu ma fu ñu may conseil quoi si làmb nit moom
amaana tey am na loo xam ne tey buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul yëpp war nga xam li ngay def quoi waaw ndax bu nekkee si école nga nekk di contact di def lépp xam nga di xeex suba ngoon waaw yow boo ñëwee si làmb war nga xam li la war quoi waaw am na fooy toll si làmb xam nga conseil da nga koy jël tegee ko na le ndax mënoo préparer sa combat xam nga jaayante lu bëri xam nga ñëw sa combat di ko pasaar da ngay ñëw. kon ban moment la mbër di jël conseil tegee ko ne la ban moment. waaw conseil xam nga tey jii nii yow conseil mën nga ñëw ñu conseil li nga xamante ne tey jii nii adversaire bi ne comprendre nga andiwul loolu quoi kon tey la moo la ci génne ak naan ëpp conseil bi ñu ma conseil baaxul sa yëfu bopp ngay andi foofu laay xoolee quoi mbër da ngay pare conseil baax na quoi da ngay déglu conseil mais am na première 5 minutes mi nga déglu conseil bu dara xewul nag boo ñëwee nga waaw nga appliqué li nga entraîné quoi waaw. nga ñëw daan ko après nga ñëw fii dégg naa fii booy teeru na la. waaw teeru nañu si xam nga mais xam nga rek bëggeewu ñu ko noonu sax xam nga mais gars yi comme li ma lay wax rek dañuy jéem a wuur ak yow xam nga di la jéem a nax nan la su ma ñëwee lii laa def su ma ñëwee lii laa def xam nga pour ñu jéem a jiwàllu yëpp te ñun pare nañ ci lépp ay dara barki Seydina Muhammad. mais loolu dama ko remarqué dégg naa mbër bi li muy wane ci face à face bi du bokk ak li muy wane ci biir géew bi mun na ñëw ne la ma la jàppee naa la duma daan la te bu ñëwee ci géew bi day war. waaw dañuy war moo tax da ngay pare lépp rek pare xeex pare bëre fuñ la fëgg rek nga génn foofu waaw te le 22 incha allah gars yi dina xam lu ñu entraîné bu yow bees tàkk. nga jóge ci loolu su ma juumul am na adversaire bi la jox après combat bi avorté kal la. waaw am lii la woon ñu koy ñaanal xam nga waaw muy wér ak jàmm ak salaam quoi waaw loolu lañ wax comprendre nga moom lañ ma joxoon le 22 décembre après yàlla def combat bi amul ñu waxaat ñu keneen ñu jël ko ndax mbër bu ndaw moom da ngay pare quoi. da ngay pare waaw. mais ba combat bi avorté am nga lu la métti parce que préparation lamb dafa métti quoi. am naa lu ma métti mais boo lemoo rek lemu comprendre nga waaw da ngay jug fëggatu nekkaat si xam ne yàgg-yàgg day ñëw te man xamoon naa ne dinaa bëri si 22 décembre waaw. après ñu jóge ci loolu ci lan la joxe adversaire ci diggante bi. te li doy waar yow bu la neexoon comme nga def say morom ñu ne du mu bëre mais yow ci diggante bi utal na la beneen adversaire nga ñëw jël ko lu tax nga jël. waaw moom laa lay wax mbër bu ndaw doo préparé da ngay pare waaw ñun gëm nañ ni heure bii nii fii bët waaw 3 ans 4 ans góor ñëpp doole quoi ndax ñun ba saison bi tëjee ba léegi ñu ngi ci waaw te ñun ay boole lañ quoi jaayante nañ waaw moo tax képp ku ñu jox rek suñu staff d'accord ci rek waaw dañuy fiir rek bàcc. ndax adversaire bi xam nga ko. adversaire bi xamuma ko parce que Seydina Muhammad. mais yow naka ngay jëlee adversaire boo xamul. waaw cooru jub loolu làmb la rek ay dara. wóor na si. garaawul yoon bi bu yombee fii man la sumbaa ci kaw day metti rek kon mu metti fii man la sumbaa yomb ci kaw moo gën. mais moom nee na li fay neex yëpp moo ko fay def yow amul loolu lu dul ñëw fecc ba daanu dem sa. waaw loolu ay waxu boppam la ay dara caatu Medina nga ne ñëw daanu la fa am mbooloo di topp sama ginnaaw ay dara loolu ay waxu dof la bëgg ndam sax moo tax ma jël combat bi ak bañ a calculer góor moo tax ma jël combat bi waaw bu bis baa nag incha allah bu neexee yàlla su ma ñëwee dinañ xam ne bu yoo ñëw na quoi. moom làmb ma en général dégg naa du yàgg. waaw du yàgg man boobu moo ma gën a arrangé prix diw yeewi askan bi. mu nekk quatrième combat nag mu neex ma trop. sa quatrième combat. waaw. ndax ñame nga dëggal sa bopp xeex bu andee xeex. ay da ñun waxuñu xeex xam nga moom gars yi dañoo umpule quoi nee nañ bëre bi xeex rek la mën. waaw yàlla baax na. waaw. kon bu andee xeex nga wuy ko ci. te moom xam naa ne day yooru barki Serigne Touba Mbacke. kon yow xam nga ko. non day yooru. da nga ko seetaan. barki Serigne Bamba day yooru dañoo umpule quoi ay dara te le 22 décembre yàggatul incha allah bu neexee yàlla. li fay neex yëpp ñoo koy def ay dara. le 22. barki Baye fi yo Mbacke. mais booy bi dafa mel am na confiance. waaw. moom lépp lu mu am rek fii la ëppee barki. parce que dégg naa da nga ko ne caatu Medina mu ne booy bi na ñëw parce que mbooloo bi muy andi man loolu laa soxla te dinaa ko won ni waa Medina bu ñëwee boo deful ndànk du am fu ñu toog. waaw may sant yi baa fi ak boo yëpp xam nga. waaw xam nga équipe bi di bëggee ñëpp. waaw tey lu mu buyoo mënti door rek ñoom ñoo ko def kii di Colobane mbooloo. waaw moom comme que nee na loolu la bëgg. waaw bu bés ba incha allah bu neexee yàlla lu mu waxee da ko ñëw jëfee quoi man loolu laa gëm. loo xam ne tey jii nii moom nga wax si signature su nekkee moom lañ doon jëfee quoi day neex mais dañuy ñëw war xam nga rang te bëre ñaara koy def quoi ay dara yow mënoo ñëw tey comprendre entraîné di gëdd nit muy daw di gëdd nit muy daw di gëdd nit muy daw comprendre après ngay téye sa bopp xam ne yow mbooloo moo topp sa ginnaaw bëre ñaara koy def waaw te gars yi dafuñu quoi. xam nga fi la lamb di yóbbu bis boo daane. waaw bii la waaw yaa ma gën a xam bii la buntu yi war a dajjeeku. waaw fi mu ne nii moom boo daanee booy wax dëgg yàlla kenn mënatu la benn ci lamb te dans les normes sax grand combat nga war di bëri. waaw bii mooy buntu bi dafa war a dajjeeku waaye dara. kon Fallou Ndiaye mi tëgg combat bi lan nga wax. waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax gis nañ ko coono yu mu daj ci làmb ji bu baax a baax Fallou Ndiaye. waaw di ko wax lépp lu muy séntu si bis bi xam nga ak lépp loo xam ne bëgg na ko si bis bi. waaw yàlla na ko yàlla xam nga oyofal waaw bis bi réussir ndax bu réussir ñu mbër yi fay bëre yëpp waaw suñu ndam la quoi.
waaw. jàppale bi demee na noonu. jàppale bi ay dara waaw comme noonu rek billaay ay dara xam nga ñun ay doomu gox bi lañ quoi barki Serigne Touba Mbacke barki alxuraan dafa metti barki. non yow loolu sax man maa ciy wax kii doomu Medina la te dafa am mbooloo boo xam ne day topp ci ginnaawam te mbooloo buy topp sa ginnaaw nga am yaakaar ci làmb doo mën a jël en charge boo yëpp fierté Medina la kon na ko bonne volonté yi ak autorités yi di jàppale di ko jëndal moom soxlawu xaalis li mu bëgg mooy ngeen jëndal ko bloc làmb léegi mafia la mafia bi mooy boo amee mbooloo ñu tëgal la combat di nga fi gis benn mbër boo xam ne 12 combats la def 13 combats mais pour mu am combat problème li waral loolu boo kooku du def mobilisation te kii dafa mbooloo buy topp ci ginnaaw chaque combat damay ñëw fii di ko gis te mbooloo boobu noonu yéen bonne volonté yéen ñi dëkk Medina yéen a ko war a jàppale kon kii bu nee ba andi roi des arènes rek xamal ni Medina am na roi des arènes ñëwul ci loolu. waaw noonu la demee billaay jàppale bi dafa métti quoi xam nga da ngay bëgg a dem salle sax xam nga fi ngay yeewu xam nga 7 heures toog waaw grand bu romb nga poño ko gaan na ko jox ma 1000 francs ma dem salle barke alxuraanu karim day métti billaay mais am ñoo xam ne tamit xam nga ñu ngi siy jàpp bu baax a baax waaw lépp lu ñu bëgg ñu ngi siy dox quoi xam nga mais nit tamit doo ko topp bu mu sës ko am jabar am doom comprendre nga waaw amaana day talaale njabootam quoi xam nga laa dafa métti waaw mais ñun dañoo ànd ak gëm-gëm ay dara waaw bu méttee fii barki Serigne Bamba day yàgg rek mais day neex billaay wallaay wa taalaay ndax bu nekkee entraînement kase xam nga lépp li mbër di def waaw ñun ñu ngi si quoi di xar suñu tànk tubay waaw kon ñu ngi bëggee ñëpp am ñoo xam ne nag ñu ngi siy jàpp bu baax mais na si gars yi gën a ñëw jàpp ndax bés bi du bés bu ndaw quoi comprendre nga te ñun drapeau Dakar lañ yor drapeau Médina Fass Colobane ñëpp comprendre nga drapeau ñëpp lañ yor waaw kon na si gars yi génn jàpp ci quoi ñun suñu ndam seen ndam la barki Seydina Muhammad ñun tey bu ñu neexul ñu dugg si làmb waaw mais dañoo ñëw gis làmb ji waaw ñeneen di xeexal seen gox kon ñun ay jàmbaar lañ te ay doomu gox bi lañ comprendre nga waaw kon dañoo war a jaayante xam nga lépp lu làmb di waaw mu ñëw fii nii Ndakaaru quoi waaw kon ñun tey jii nii ñoom ñoo tax ñuy reyante waaw nañ ñëw jàpp ci affaire yi jàpp ci billet yi waaw ndax bés bi bés bu mag la quoi na si gaa ñëw jàpp si gaa ñëw jàpp waaw ndax moom yow moom sortie bi moom boo ci jógee moom jàmbaar waaw li ma lay conseillé moom bëreel grand combat incha allah bu neexee yàlla waaw mais balaa maa ñëwaat ci yow lépp jaama dëgg naa la gay nice sa digganteeg Caatu Medina Caatu Medina suñu waay la rek doon borom baax billaay noonu la demee nag billaay di ñaan yàlla may ñu ndam le 22 décembre di wax bër rëbi tamit moom lépp lu fay xew ñun ñoo ko fay def billaay wallaay nee na amu leen fa dara lu ñëw fecc dem loolu ay waxu boppam la rek ñun maanaam lépp ñoo ko fay def lépp waaw lan nar a xaar le 22 maanaam dem jëli lu ñu moom rek indi ko fii nii kontaan si yow waaw bëgg Fall naka mu gën lépp jaam bëgg naa la mu wax falaaw sa digganteeg Caatu Medina Caatu Medina suñu mbër la suñu frère la suñu mag la dafa leen nekk jàmbaar si biir jàmbaar yi laa wallaay yàlla ko yàlla may nab ak 22 décembre incha allah le 22 noonu la ñu waaj 22 ñoo ko fa am benn jooy la dëbul taw la benn jooy la ngay jooye benn jooy la bilaa yow kon incha allah le 22 ñu daje sal ñoo ko fa am kontaan si yow mais mbër balaa ñuy daane rek ñu gis ni sa doomu ndey Fallou Izy dafa naa dañ koy defaral ay cant le 14 suma juumul Fass Delorme lan ngay wax ci loolu sa diggante ak moom ndax dégg naa am ngeen benn relation bu étroite yàgg moom waaw ay dara waaw comme noonu billaay xam nga ni xel day fatu waaw ñu ngi woo ñëpp la 14 incha allah xam nga cant yi Fass la waaw dañuy ñaanal Fallou Izy ak ñeneen ñoo xamante ne xam nga làkku nañ foofu waaw xam nga di bëggee di woo ñëpp xam nga ñu ñëw jàpp si cant yi quoi lu waay am lu waay mën waaw góor jàpp ci góor waaw Serigne Fallou Ndaw moom nag xam nga su may wax ci moom xam nga sama xol day tooy quoi ndax ko ak moom waaw ay seex lañ deret la yaayam mooy sama yaay mooy yaayam waaw kon tey jii nii dund nañ lu bëri quoi xam nga waaw nekkul sax si média la ñuy toog fii di ko wax te dàgg na ma dégg ay baat billaay wallaay taalaay ay lan la daan wax waaw buye yow jàmbaar nga xam nga yow yàlla da lay fay sa xol comprendre nga waaw lépp loo bëgg rek comprendre nga lamb ji da nga siy sori ji man ay dara kooku moo tax may sonn ci lu bëri billaay wallaay taala ma gis billaay si nawet bii nii ay dara lu garaaw dafa xew fii nii Fallou Izy dafa dem xam nga si laa gëstoo xam ne man dina am lu bëri barki Seydina Muhammad ma gis sama yaay di dund lu métti ci nawet bi waaw sa yaay di dund lu métti waaw moo tax fa laa xaacoo ne man li ma war a am dama koy am ay dara sama yaay xol bi dafa rafet day sonn ngir man barki Seydina Muhammad dégg lekk lu ne ngir man sa doom lii la xam nga boobu ba léegi mu jàpp te ba bàyyi ma koy ñaanal nag lépp li may sonn nii xam nga moom moo tax waaw yàlla na fekkee sama njëriñ te day mat. day baax yow jàmbaar nga. buntu yi day dajeeku force. ay day baax man. ñii nag booy yi nii samay waay lañ. billaay sa diggante ak booy samay waay lañ samay gaañ lañ xam nga di
di bëggee ñëpp quoi billaay mënu ma lim su ma limee damay jum di woo autorité Médina yëpp bàyyi ma kenn waaw woo autorité Médina yëpp Cheikh Ba xam nga Bamba Fall Ousseynou Ly xam nga Malade Sow social waaw di ziar ñëpp quoi billaay di woo ñëpp xam nga di leen wax ñu ñëw jàpp ci combat bi barki Seydina Mouhamed Seydou Gueye waaw ñu ñëw jàpp ci làmb ji ndax làmb ji tey jii nii comprendre nga am na fu may yóbbu quoi waaw di woo sama booy nag xam nga ñoo nekk États-Unis xam nga ñoom Aba ñoom Laay Boobo ñoom Youssou Thiaroy kee laay booba waaw sama waay la sama gaan xam nga dañoo dund lu bëri maak moom waaw di ñaanal nag tamit ñi nga xam ne dañoo nekk si kaso yi waaw ñu nekk si kaso yi waaw leen di ñaanal xam nga waaw ñu génnaat ba delluwaat seen njaboot ay dara fii kenn bonul àdduna barki Seydina Muhammad kenn bonul yàlla mooy bind sa jër rek allah kulli haal ma la su ma da nga koy daw day jeex ndax boo génnee gis sa yaay mu toog xam nga saay boo amee nattu xam nga mu jaayante du la bàyyi day dégg lu nekk kon tey soo génnee gis sa yaay xam nga waaw lu bëri di nga ko bàyyi ngi sa yaay comprends nga boo yaay jàmbaar lañ di bëggee waa Cap Manuel Campenal xam nga 100 mètres xam nga booy yi nekk foofu yëpp waaw di bëri ñoom alaaji dooma daa ñoom xalil ñoom aadama bu ndaw xam nga ay ñoom naar booy yi nekk foofu yëpp ay ñoom Matar Dia xam nga Cheikhou Thiam sama waa ji waaw sama copain Abou Mineur waaw Abou Mineur jàmbaar ji ñu koy bëggee bu baax Daouda bilaay sama gars yi léegi rek léppay baax incha allah léppay baax incha allah barki Seydina Muhammad di bëggee nag ñoom Modou Gueye xam nga ñoom Lamine Tintin waaw boo yu bëri ñu ngi leen di bëggee xam nga di leen wax tamit mooy loolu maintien rek yàggatul ay ñoom Pamaxa Papi Chulo léegi mu jeex gaan barki Seydina Muhammad maintien rek di bëggee nag korog yi nekk foofu yëpp waaw mooy loolu kontaan ci yow di bëggee Badiane xam nga Badiane Sakura Waly Séri Dior waaw Séri Dior ñu ngi koy bëggee bu baax xam nga di bëggee Papis borom Gibraltar waaw di bëggee Grand Wës borom Jekko xam nga borom Espagne ñu ngi koy bëggee bu baax a baax xam nga waaw di bëggee ñëpp xam nga Bira Fall ñu leen di bëggee ñoom ñëpp waaw Ma Omar Ibrahima Ba xam nga Wiis booba ñoom ñëpp ñu leen di bëggee gaan ñu jàpp ci combat bi ay ñoom Aba xam nga suñu limee dañuy jum quoi xam nga sama waa kër Papis Gibraltar ñëpp waaw di woo nag Médina Fass Colobane Gueule Tapée Grand Dakar HLM benn tali Biscuiterie Waagu Njaay Jëppal xam nga waaw di bëggee Baboy xam nga waaw di bëggee waa Baobab bi bu baax di ñaanal ñoom Ibou Afia xam nga ñoom Yamaha waaw Alpha Këlëm xam nga waaw ñooñu suñuy waay lañ Ndakaaru benn la waa xam nga waaw Ndakaaru benn la xam nga Rëbës ñëpp ñu ngi leen bokku ndey bokku bàyyi ay dara ñun fii gis nga ay dara ay jàmbaar lañ quoi ku nekk bu xaatoo jël sa yoon tànn ci booy ku nekk la ñuy abal ñu ñooy nekk ci kanam force barki Seydina boo leen manko man gëm naa ne boo leen manko li ngeen yóotu am Médina ba Grand Dakar fépp comprendre nga waaw dañu ànd booloo rek ñu dem ci kanam barki Seydina xam nga te gis nañ ko gis nga ba gars yi ibbee ba léegi comprendre nga am ñoo xam ne am nañ defet xam nga waaw mais victoire yi moo ëpp di félicité dun ñëpp xam nga mbay guy gi tamit suñu grand la sama copain Mbaye waaw Mbaye Guy gi jàmbaar la Mbaye Guy gi mais nee na du xeex nga ngeen bëgg combat bi du ñëw bu fekkee ne du xeex ak waa ji yàlla bu ma am dara billaay ay dara jooyul defet bi lu mu daj si làmb ji moo métti barke axuraan karim làmb dafa yéeme barke axuraan te lu métti la daj ay dara fa entraîné na ba dee si combat bi xam nga di ñaan la ñoo Ibou Afia ndam si ta bu anti xam nga booy nekk fii yëpp am combat waaw Diène Kairé xam nga déranger ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam barke Seydina Muhammad waaw mooy loolu ñu ngi bëgg ñëpp waaw kontaan ci yow bu baax ndeysaan aca mi ngi noona kii mooy Caatu Médina Bouya waaw nekk ndaanaan ci làmb wax dëgg yàlla dëkk Médina am 3 combats bi mooy 4e combat wax dëgg yàlla xam nga ñaari victoire benn défaite te combat bi ni ñëw dafa nekk combat capital boo xam ne tey ci làmbam bëgg naa waa Médina Fass Colobane Grand Dakar comme ni mu ko limee rek yéen ñëpp ngeen ñëw mobiliser ci combat bi waaw Caatu Colobane tamit xam nga day bëri suba Caata waaw Caatu Colobane gars yi préparé nañ ko moo ñoom Yamaha ñoom bëgg journée yàlla leen yàlla may nam ay ñoom Mor Ball suba la set waaw suba la set suba la sama Yamaha suba lay bëri waaw di bëggee waa Akanama nag di bëggee waa Akanama xam nga di bëggee tamit képp koo xam ne nag may ñaanal xam nga waa Fatick Moundé xam nga waaw dugg nga ba côté boobu waaw mais ñooñu samay sa adversaire est-ce que yëg na ni dugg nga ba côté boobu waaw garaawul ñooñu mooy loolu ñooñu samay mbokk lañ ñooñu du ma dem foofu damay toog ñu may yónnee affaire ak lépp xam nga seen doom laa waaw di ziar ñëpp xam nga di bëggee ñëpp waa moon waaw Sine Jaxaaw ñëpp ñu ngi leen di bëggee waaw waa Ngaay di bëggee Jantal Mara di bëggee Pape ñëpp xam nga waaw di bëggee sama benn grand nag waa Pape Amadou Diop xam nga mu ngi dëkk fii 31 ñu koy bëggee bu baax waaw moom suñu grand la yàgg na jàpp ci combat yi waaw di ko wax combat bi sa combat la xam nga waaw combat bi comme noonu rek ñoo ko fa am waaw yaa bëgg a xam comme noonu rek ñoo ko fa am gars yi kontaan ci yéen di leen bëggee bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi parce que sama xel la ci dem léegi sama gars yi ñoom Daouda Abou Mineur maa ngi leen di ñaanal suñu borom xam nga
génnewaat leen fi ngeen nekk quoi ñoom Tony waa borom bentali ndeysaan bilaay yéen ñëpp maa leen ñaanal jàmm bu baax ñi nga xam ne ñu ngi tëdd ci lalu hôpital yi ñu ngi ñaan suñu borom fëgg seen bopp ba ngeen nekkaat tamit seen activité quoi ndax wér-gu-yaram dara dàq ko di bëgg képp koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog site bi di Aïdara TV yaa ngi toog tamit jàkkaaru site A24 maa ngi leen di bëggee baax a baax di leen ñaanal jàmm di bëggee waa TikTok bi taxawaay bi rafet na gis naa lépp di leen ñaanal jàmm di bëggee ki ñuy wax sëñ Abdallah Diouf moom tamit jàmbaar la borom kaay baax waaw borom xam-xam macha allah sa liggéey rafet na ci réew mi gis nañ li nga fi wax keroog Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar naa te boo gisee loo xam ne dafa nar a ñëw dal ci kaw Sénégal rek da ngay génn wax ba pare wax sarax si mu nekk loo xam ne lu rafet la quoi ba léegi mbër yow ñi nga war a bëggee dafa bëri il faut nga bëggee parce que sa combat bi da nga war a bëggee mbër. xam nga ñu ngi bëggee ay ñoom Seydou Baye Fall barki yàlla ay dara affaire dafa metti billaahi combat bi Seydou ñoom dañuy jàpp ci combat bi barki alxuraanu karim waaw di bëggee Siré Diaw sama frère papa la comprendre nga ba sama papa gaañoo ba léegi comprendre nga waaw jooyatuma papa ndax moom xam nga Assane ak Ousseynou ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di bëggee sama tante yi nekk xam nga fële ay ñoom Latir boo yëpp si barki alxuraan ñoom Celle ñoom Libaas xam nga di bëggee ñëpp waaw yaa ma gën a xam barki alxuraanu karim di wax ndam rek billaay wallaay taalaay ndam xam nga bu ñu limee dañuy juum tamit xam nga waaw ñu ngi jégalu ñëpp waaw Aïdara yow amal jàmm rek yàlla na yàlla fay yow suma waay man dama lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram sunu borom may la lépp jàmm yàlla na yàlla fay sa xol maa la bëggal sama taala yow mooy loolu yàlla na yàlla def nga doon roi des amin gaan amin jaaxle de loolu yow aca buyo caatu Medina mais mi ngi noonu kontaan ci yéen di leen jox dig daje incha allahu rabbi dinañ dem ci beneen secteur xooli beneen booy incha allah ñu ñëw yëngal dëkk bi moom maa ngi lay bëggee champion bi tooñ ko fii di leen ñaanal jàmm bëggee naa leen sama gaay rang muy gaaw